Adja tey dañuy ñëw ci benn vidéo boo xam ni ginnaaw élément yi ba pare sax dina leen ci nettali lool mën na dugal nit ku nekk ci erreur bu mel nii maanaam ñi ci def erreur dafa bari parce que même man ci laa bokk dugaloon naa ko sama TikTok démb bi ma bokkoo ci ñi xim lu ci laa ko dindi mais léegi nag ki jar a waxal mooy kan moo am intention roño ndaw si ron ko ba logo bi mañ a feeñ ba kenn du ko xàmmee bañ jiñ ko ay nit loolu moo jar a wax ñu ànd ak Alaaji Modou ñu war ñu ndaw si nga xam ne bi président Diomaye demee fële nga xam ne mooy ca Ndar ginnaaw bi da cee def ay mbir maanaam nettali ci lu jéggi jóob waxoon nettali jéggi jóob ba nag la ñu dindi bàyyi ci am waxam mu mel ni ndaw si mooy jaboli sa président ñu dem dellu si waat président Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofee ca diwaanu ko Ndar Géej kenn génnul daal di koy tertu mu daal ne ñàkk bañ a génn googee nga xamante ne askan wa def nañu ko bokk na ci teg loxo gi nga xamante ne teg nañ ko loxo kii di Mansour Faye di doomi dëkk ba ki nga xamante ne moom moo di Farba Ngom di doomi dëkk ba moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa daal di ñëw ca aéroport Masseck Ndiaye fa la daal di wàcce ba mu ca daal di wàccee moom préfet def na kéem tolluwaay kàttanam di woote waaye taxul sax responsable yi mu bokkal parti génn daal di koy teertu mooy xam ne nag daan ne dëkkuwaay ba mere gi ñu mere le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo waral mobilisation amu fa Alaaji Rawaan ma bàyyi la nga ko mi ngi noonu kaddu yaa ngi noonu mu doon nettali kaddu yi jéggi jóob ci daal saboté gu jéggi fan yi jëlee moom jéggi jóob di saboté nguur gi ay waxam la doon nettali ñu dindi intention wax ji daal di jël lañ ci soxla moom daal ci monté président Diomaye Diakhar Faye juste après nag ca chaîne YouTube ba mu nekk defaat na ci yeneen i leeral ñu dellu si waat parce que dafay baax ñu daal di taxaw tuuti rek def benn précision naam sax jaru ko woon waaye teggi tuuma du ragal setal sab dar la en plus ñu bëgg a déformer sa ay propos pëtëxlu ci ngir daal di ciy diaboliser dara wala ñu am yow dara noo xamante ni noonee lañ la ci daal di waxee bon dañu di ay journaliste yu xeebu nag yu ndaw lool ci li nga xamante ni moom moo di métier mi ñuy def li nga xamante ni moom moo di traitement de l'information juste pour donner la bonne information et que yee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askanuk Sénégal jotale leen information ci kàllaamay Kocc Barma comme ni ñu koy daal di defee nii kon tey bu ñu toogee fii def émission ba pare ñu jël suñu ay propos daal di koy dagg collé ko ci yeneeni page daal di taxaw diaboliser le régime en place dafay mel ni ñun ñoo wax li nga xamante ni nii moom moo tax ñuy diaboliser le régime en place or que c'est faux l'information c'est quoi l'information c'est Diégui Diop mi nga xamante ni nee na bàyyi na politique xëy un bon jour defaat ab sortie daal di wax ci ni ñu accueillir le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Diégui Diop moo ne ni ñu accueillir le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofee ca Ndar dafa nekk accueil glacial boo xamante ni moom la ci daal di gis mu ne Ndar Géej kenn génnul du samay wax Diégui Diop moom moo ko wax Diégui Diop ba mu waxee wax ba ni préfet woote na à 7h du matin mais boobaak léegi gisuñu ku fa ñëw daal di accueillir le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye or que Diégui Diop loolu mu joxe comme information c'est faux parce que ñun ñu ngi topp information bi ñu ngi seetaan li nga xamante ne ni moom moo di les vidéos yuy jógee ko foofee nga xamante ni moom moo di ca big bu gouvernement bi ñu topp information yi Diégui Diop wax loo xamante ne bokkul ak réalité bi nekk sur le terrain ñu traité waat information bi Alaaji Rawaan mii daal di ciy def ay analyse am kon tey suñu toogee am ay chaîne TikTok yoo voilà woon bon xataab lii mooy leeral bi mu ci def la daloon Ousmane Sonko ci ba ñu daggee waxam ji muy almet gi may taalee réew mi ngi nii ma téye samay loxo lañ daggoon ci ay waxam ci ku dee sa yaay juraat ak yem ci wax yépp ak ba ci sax lañ daggoon samay wax ma naan fal Ousmane Sonko mii nag wóoratul maanaam ndaw si loolu la ñuy def dagg waxam ji mu doon nettali ci Diégui Diop tasaare ko ci réseaux sociaux yi ba boo seetaanee ndaw si da lay wax ni la Diomaye dem na ca Ndar waaye kenn génnul ndax dañ koo mere ndeke da doon nettali wax yi Diégui Diop leeral na mbir yi nu mu demee. waaw xam ne des fois nettali des fois wax ku dul wax dëgg aussi tamit day am ay conséquences quoi. di wax. waaw loo xam ne dégg Diégui li mu wax amul. waaw léegi mu jëlaat waxi Diégui di ko waxaat. nettali wax yi ku dul wax dëgg. waaw daa am conséquence. waaw day am ay conséquences mooy conséquences yu mel nii nag parce que li Diégui wax amul. déedéet. waaw te Diégui objectif am gars yi comprendre nañ ko parce que bi ñu jàppee Mansour la ne woon bàyyi na APR waaye nee na génnaat na Mansour a ko génnee kon moom dafa ñëw am benn opération de communication boo xam ne ci la nekk. pour Mansour Faye nee na moom Mansour a ko génnee kon waxi Diégui ci Mansour da ngay xam ne communication te communication dafa am prix. waaw communication mu nit moom bu jugeen damay defal communication diw rek am na lu mu ciy xaar.
kon kooku di nettali ay waxam da nga ciy tey bu dee ab journaliste nga léegi nag li xale bu jigéen bi def lu baax la. muy le fait que mu génnaat préciser mais du lu bon ci moom aussi. du lu bon ci moom bu mu jàpp ne ni bëgg a du lu bon ci moom sa xawma ko woon xam naa ko dina tax nit ñi gën a attirer attention ci moom. mais vidéo bi nag dafa viral woon de. dafa viral mais c'est bien des fois c'est pas grave xam na croque daa am ku ne ma ça pourquoi diw di ko man ko li muy dafa dox c'est point final. waaw li muy dafa dox parce que nga def vidéo 24 heures mat 100000 Cheikh Bara tolloon na ko. non heure bu toogee jeudi wax rek après coow ci topp parce que vidéo bi dox 100000 il faut que mu jur polémique. bu la ci kenn nax. kii tamit ñëw na de benn bi yàgg na di wax te kenn waxul ci moom man xawuma ko sax mais tey ji def na mu ji sax maanaam am na fu mu bon ci moom. parce que waxal nañ ko lu mu waxul mais am na fu mu baax. am na fu mu baax te lii léegi dafa nekk phénomène boo xam ci àddina bi démb damay seetaan man nag lii du Sénégal kese nag de Iran ak kii bi. Israël bi mais li ci ne ci fake news kenn xamul mu toll. di benn journaliste bi de xam na am journaliste yi def fact checking Sénégal sax am na ñu koy def mais tubaab ñu ci gën a développé maanaam di xool ci internet bi lan mooy ki fake ak lan mooy vrai mais naka de li ñuy jooy fii feew a gën a garaaw. ay images yoo xam ne am na ñetti at ay images yoo xam ne passé na ay kii mais gars yi dañ koy illustré te ñooñu comme ñooñu ëpp ay matériel buñ ko monté ba teg. yow da nga naan ñi ngi rey. Iran mobb na ma wala ñu jël ay manifestations yoo xam ne Iran am na benn jamono dafa am ñoo xam ne ànduñu ak régime ba fa ne dañ doon manifester. mais am ñoo xam ne dañuy génnewaat image yooyu naan ñii ñoo àndul ak nguur gi. maanaam même ci guerre gi ñoom Israël bu ñu sañoon Iran di utiliser ces images di ko monter de telle sorte mais dafa am journalistes yoo xam ne ñoom loolu seen métier. lu gars yi teg ci ay kàcc rek ñoom bu ñu ñëwee ci internet bi. dañuy ñëw comme li ngay def nii victime bi nañu ñëw tegaat image yi décorté partagé loolu tax lii dafa ànd ak internet. wala des fois gars yi bu ko ga dama manipulation wax dama dafa li entraîne loolu tax nag am ñeneen ñoo xam ne ci internet bi danoo formé wu aussi bu dee nit ñi danoo def loo xam ne du dëgg ñoom ñu ñëw teg dëgg gi. d'accord loolu tax loolu du ñun kase ñun ñi mun nañ ci nekk victime yow mun nga ci nekk victime keneen mun na ci nekk victime. l'essentiel mooy bu amee ba jàll rek comme li xale bu jigéen bi def. weedu tuuma du ragal mais setal sa der la quoi. macha allah. jërëjëf Omar Boun Khatab Gueye ma jigéen ndaw si li ñu andi tey daal ginnaaw bi ñu jëlee ay waxam roño logo bi ba kenn mënta xam ban télé la daal mu mel ni dafay weddi la xewoon Ndar ndeke waxi jéggi jóob ju mu wax te wérut moom la doon nettali. waaw dafa metti nag balaa nga koy xam ñu def la ko. parce que man c'est la première fois ñuy def yenn yi sax di génn di indiwaat ay éclaircissement parce que lu ne xew na fi. am na fi benn femme boo xam ne invité woon nañ ko fii. te mu bokkoon ci liste député Pastef fi mujjul sax jàll situation boobu daloon na ko ca Sen TV mais déggoo benn yoon ñu génnaat di indi ay leeral ci yëf yi xëy na peut-être moom pression bi la attanul moo tax ci def li lu mu ci jublu parce que mën na nekk sax ñu leen jege parce que ñoom d'habitude léegi nit ñi gis-gis bi ñu amee ci ñoom ñu ci bëri léegi dañu jàpp ni lu négatif la parce que toujours dañuy nekk ñoo xamante ne ni suñu waxee rek da ngay jàpp ne dañu contre nguur gi waxuñu wax joo xamante ne nii wax ju dëggu la souvent da ngay gis ni daal peut-être seen ki leen jiite moom moo farul ba dañuy topp bëgg-bëggu ki leen di jiite loolooy indi yenn yi mais jéegi itam mënuloo wax démb ne man bàyyi naa politique jékki-jékki génnaat est-ce que yow sax li ngay def gëm nga ko finalement kii mi ngi wax ne nee na Mansour a ko génne bu la Mansour génne ba di ko défendre kay yoonu président bi bu ko nit ñi accueillir rek bu ñu ko accueillir loolu sa yoon waru cee nekk parce que yow da nga ne léegi mais moom moo ne bàyyi nanoo boo bàyyee peut-être nit ma tey jii nii bu ñu ñoo xamante nañ boo amee problème am naa sañ-sañu ñëw ma jàppale la ci mais quant à leneen lu ma taxawoon publiquement def sama poste ne bàyyi naa nga ñëwaat di wax c'est pas parce que Saint-Louis nga dëkk rek nag ba bàyyi xel ne APR la bokk de man mën nañ lu ne waaw loolu de am na moom en tout cas daal ni ñu ko defee nii nañu ko continuer nii bu prochaine fois bu problème erreur yi yàgg na am ci seen télé bi te musuñu génn di ko rectifier d'accord voilà mi ngi noonu Adja mbir maa ngi noonu ku ne ci ñun Omar wax na ko mën na laa dal rawatina nag ki muy gën a dal mooy kuy nettali wax yi ku dul wax dëgg man nag du ma nettalil kenn koo xam ne li ngay wax dara du ci dëgg voilà ngay nettali waxam waaw di nettali waxam parce que dañu koy jàppe ne yaa ko wax te waxu ko comme li ko dal nii moo tax nit bala ngaa nettali waxu kenn yow waxal sa wax rek te bàyyi waxu jàmbur voilà man bu ma doon moom du ma nettali parce que looloo ko indi li firnde yi yëpp waaw moo ko indi li ko dal moo ko indil firnde ji yëpp
dafa nettali koo xam ne waxam wérul parce que li mu wax ak li am nii bokkul mais nag li mu def nii am na solo ndax setal na deram waaye te nanguloo wax na ko da ngay setal sa der bu doon ma ne damay setal sama der dana éviter tamit nit bu waxee mu jëlaat waxu kooku wax ko bu ko dalee nii bu ëllëgee bu ko defaatee bu dina ko dalaat kon na ko éviter mais liggéey déedéet même bu dee liggéey del wax loo xam ne ci man damay wax loo xam ne su ma wóoree ni Sa Ndiogou ko wax xam naa ne li mu wax ni dëgg la mën naa ko waxaat te du ma indi problème juste et vrai na doon juste et vrai mais fa waxu jéegu jóob moom waru ko woon a waxaat moom victime jéegi la quoi. voilà merci d'accord mi ngi noonu alaaji waaw lii tax ñu naan internet léeg-léegi du net lim lay jox mën na nekk dëgg waaye léeg-léegi mën na laa jox leneen lu dul dëgg yaa ko wax démb xawma ci ban plateau la nga ni télé yi dañuy segg waaye internet moom li am la lay jox ndekk yooyu ci biir loolu am na ñuy utiliser internet ci beneen anam di ci yàq nit waaw xam nga société man defe naa ma jigéen ba tey comprendre kii nekkul ci télé boobu de nekkul kii ci keneen waaw ñi ko doon def loolu lañ jublu quoi waaw boo xoolee loolu lañ ci jublu boo gisee ni ñu defee vidéo pour wane ni donc ki ko def moom xam na ni télé boobu télé manipulé la waaw moo tax mu bëgg laa moo tax mu dindil la sax logo pour wan la ne la kii pour joxoñ la ne la télé manipulateur oui waaw moo tax loolu moo yóbbaale ñu bari waaw loolu moo yóbbaale lu bari parce que dañ ko def turbay paatewele képp ci boole fexe de telle sorte que di la joxoñ loo parce que moo tax télé boobu tamit xam nga bu ñu la waxee bu jëlee waxi waxi jéegi ñu ne la waaji ci télé bi la nekk boo defu ndànk rek doo réfléchir pour comprendre te fekk ne soxna si mi ngi nekk ci benn site internet boo dégloo ni nga xamante ni noonu moom sax mi ngi ree ci fin bi pour wane ni tappale yi nga xamante ni bii moom la ndaw si nekkee ak wax ji mu wax waaye li Omar wax ci njëlbeen gi loolu il faut di ci bàyyi il faut ni ñëpp di bàyyi xel ci lu mel noonu man par exemple saa may wax fii sax nettali waxi jàmm mais damay moytu parce que damay xam ni am na fooy faqastaloo rek ñu manipuler la mën nañoo manipuler ku ne nag mën nañoo dagg say wax fu ne. mooy bi nga naan bi Assane di nettali soxna njiitu réew mi. waaw moo tax ko boo nee keneen ka du ko def boo nee voilà très bien. mën nañ jëli wujjam. voilà moo tax foofu ma daa de wax pour parce que bi may wax xam naa ni yow comprendre nga ki muy wax man comprendre naa. yaa ngi dégg mais les autres bu ñu bëggee manipuler foofu la ñuy jaar loolu rek la ñuy jël daal di dem indi leen daal ne gis nga bu ko defee nag léegi ngay wër di weddi. loolu mooy li nga xamante ni bii moo ci ne. mais ndaw si boo ko gisee à chaque fois sax da ngay xam ni la plupart intervention yi muy def da ngay gis ni day faral di favorable ak régime bi ñoom la yàndal donc daf doon démanteler di wane manipulation bi nga xamante ni bi moom la opposition bi nekkee maanaam opposition bi nag ci lii lañ ne. lii lañ dese. waaw lii ci lii lañ ne quoi maanaam li ñu ne mooy di wax lu amut da ngay jël xibaar bi quoi maanaam xibaar bi yëpp mooy dafa am ku taxaw. wax ni dafay jàppale nit mais ci nii la ko nar a jàppale. ci wax loo xamante ni amut. ci penc mi. nit ñi di ko gis ba noppi yow léegi kooku kan nga mën a jàppale kan nga ban public nga soxla ñan nga war a xëcc. loolu mooy li nga xamante ni bii mooy problème bi. dëgg la maanaam l'opposition vraiment amuñu matière quoi. waaw amuñu matière. vraiment boo leen xoolee da nga leen di yërëm dañuy wëndeelu rek lu ñuy gis jàpp ci mooy li Abo doon wax l'autre jour rek. maanaam buñ dajeek montre sax dañu opposé montre bi ne montre bi ni mu rafetee nangam lay jar. buñ gisee dàll ne dàll yi. buñ gisee sabadoor ne xoolal sabadoor bii ñuy sol. maanaam opposition boo xamante ni bii maanaam amuñu ci dara loo xamante ni bii lu concret luñ mën a téye. saa yu ñu waxee léegi mu dañaat léegi. mais alaaj des fois nit di wax nag da ngay wax ni est-ce que bopp bi. normal na. wallaay parce que ku mel ni jéggi fi mu toll nga xam dañuy yoroon na poste de responsabilité suñu gouverneur suñu réew mi. fenn la toll. léegi mu ñëw mën la jox xibaaru. président ñëw na ndar kenn tertu ko. fii la mës a toll. fii mu ne. fii mu nekk nii musta romb fi. fii mu nekk nii fii la romb maanaam fii mu toll nii fii la toll. boo bàyyee daal bàyyi nga moom. fii la toll rek. ayca. waaw. jeex na. lu mën a jeexal 19. déedéet ndeyaa ñëw na. tabarkalla am na solo kon mi ngi noonu di gërëm président de la république ndax gis nañ lu am solo lu soppeeku ci ab tournée économique. ay tiset lañ daan defar waaye gis nañu drapeau Sénégal képp mooy folote. loolu nag lu ràññeeku la ci tournée économique bii daal lépp daal jàpp nañ ni Sénégal la. ndax gisuñu fa photo bu ñu promouvoir benn président wala benn parti. amu fa dëgg la. drapeau Sénégal rek a folote wuuteeg fi daan am nga xam ni benn waay lañ fa daan def ca tiset sol ko ak i kap
waaw macha allah ba suba ak jàmm. ba suba ak jàmm ak salaam incha allah am na solo.